بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما باي برجوب من دي خمنا كي موم لو بالي باي كوكو بغ بغوكو باخ بغوكو ييبي بغوكو ليوار بغوكو كو نيما نجابوت تول لا كون جاغا خيج زولو تيليم nu yakanti yit parce que day dagu rek fu mu jaar ku ne xamee waaj góor gu baax jaar na fi yàlla xam na ko kon noonu la ame woon bay re waaw yàlla ko ko may de dara mosu koo jaaxal fu mu mas a dem de problème lu mu rëy rëy dégg naa bu ñëwee demee mu leer fu mu mas a dem ci àddina fii tund bi ku mu fi dégg loo xam ne jubul dana fa dem ca bu ma demee bu fa demee mu leer yàlla def na ko may na ko ko lewet na yéwee na rafet na it waaw taar bi moom day moo ñu rek ci mus la mer ma ne meram xawma ko waaw waaw xam naa ku mujj daal boo ko déggalee da nga jub da nga téye da nga civilisé yi moom da kon daal nekkul woon nitu ordinaire koo xam ne daal moom day nekk ci dëkk waaye comptewul waaw moom moom daal ku ñëw mu faj sa aajo waaw nu mu daan def ak autorité nga xam ne ñi fi ne woon ay chef de canton ay yooyu noonu ñooñu fi ñëw ci nekk ci sund bi këram nga yendu si baa nga fanaanse fi ndax booba am na temps yoo xam ne booba ku dul moom yéene yor gan jafe na fi booba waaye lu dul moom moom mën nga ak si këram ak lu mu guddi guddi dana yëpp gàtt dana toggi seen reer dara du fa manqué moom yàlla ko mayen bayri yàlla ko mayen xel mu mel ne moom kilifa Sidi Diop dal na fi Cheikh Diop dal na fi Abdoulaye Tacko Diop dal na fi mboolem ñun ñii ay gone yu góor sol ci suñu doole booba ñu ko fekkee ñu ay mbiram wax dëgg yàlla day Diop ku koy roy ah na nga roy waa Diop ñoom Sidi Diop ay chef de canton lañ woo nag ay yooyu parce que ñooñu dégg naa buñ daan gane si ñoom amuluñ seen bopp app nun daan nun kon nun daan def ak maayivre ñoom buñ ñëwee ñoom ñoom bu ñu mësaa ñëw fii bu dee fas bu rafet fii dañ koy seete ci moom bu ñëwee tund fu ñu fi bëgg waroo fas dañu ñëw ba ci këram ñu dal fi soog yónnee de ceddo yi ni jëli fas aw fas ca ngéen ba saam ba busula noonu la ñoo fi chef yi ñoo noonu lañ daa jëli fas lañ koy fii lañ koy indi ci moom ci moom dañuy takk seen i fas dem ci tund bi di wër waaye moom aw fasam nag moom kenn mosu koo ñemee war ci ñoom mooy may waaw moom may ñoo moo tax may ñoom daanañ ko fi bàyyi daanañ ko gis bàyyi ko fi aw fasam kenn du ko war ndax moom mooy dalal gan ñi mooy lu dee si joxe moo koy joxe bu dee lu mën a doon daal moo mooy daal moo yore gan ñi booba gan ñi bokk ci nguur gi moo ko yoroon am na lu bari lu ma fekk am na fi temps bu ma sa def ci kéel gii ñu bari am ñoo xam ne dañ leen doon bëgg a manqué keroog bàyyi bi dégg naa wax mu ne Cherno yaa ngi def loo xam ne day santaane wunu ko gënaluñu ci musulaam Cherno daal di wax Cherno moo doon kan ab chef de canton la wax waaw chef boobu keroog mu ne ne am ni mu tànn ne diw ak diw ñett la woon mu tànn ne dem leen ca naaj ba ngeen toogee dem le waaw mu ne leen mu ne génn góor na ca toon xanaa da nga nuy génne mbooloo mi kay waaye lu nu toog fa naaj moom lu fa toog mën nga noo génne mbooloo mi nag waaye du nu toog ca naaj ba waaye Baye Ibra Diop man de xam naa ci moom lu bari waaye ku ko bëgg bëgg ko baax bëgg ko yéwee bëgg ko lewet bëgg ku ñeme njaboot léegi ak loolu nga nett lépp yow mi xam maay bi dëgg xam mooy kan léegi ay doomam ay sëtam naka lañ war a jëfee naka lañu war a jëfee ku parce que boo amee ku mel ne maay bi muy sa maam naka nga war a jëfee ak naka nga war a doxee ak looy bañ ak loo war a nangu. waaw képp ko xam ne bokk nga ci Ibra Diop de muy set ya muy ca doom ya ku la seen xam ne ki Ibra Diop a ko jur loolu yàlla ko defal kenn koo xam ne da nga seen. mu def njëfi ñàkk fayda waaye laa mu sol yére dul noo yoolu nu yo noo lu jekkul
beaucoup ci ibra djou ibra djou yalla ko may yalla ko dimbali def ko way bo xamne tay mbollem ñi nga xamne dañu won wër rew mi di wut luñu am sax kërëm lañ da dal ci ndax mom ku ñew fi mom téral gané deul fa na kërëm kërëm toujours gané ngi fi mom gan mësu ko manké lé guddé ak bëcëk amna ño xamne dañu joggé ci Allah ba ñu ba lan kërëm ndax kër gu neex waaw xamna fi ñu bari ndax ku ñu wan dembal lu ben ak la blay jobe re kat ba ñoo ñepp fi ni kërëm lañ daal nek ndax kër gi bakkana na tubarkal ndax luñuy lek du jeex te kenn duñ wax loolu non te ko fa ni tubarkal daal tera nga yag na booba bayibre dafa yoro jukoy wal dafa yom ba deg fu ngu yeengu ñu xamne ñew na mi ngi fi ñepp bokk ñepp bëgg bokk ak mom waaw booba ñu bari booba fayde ja ak jukko jeng melakaano taxna booba ku bëgg taal la loxo bëgg mu japp ci booba saxar booba ibra saxar ku ne bëgg na ci di yek waaw ñi po ci bëgg wa man mi danaka ni man fete won na ma comme dom comme baba man mo taal dom ni ndax mo lolo tax nga am foto rondo mor wa wax deug yalla day gannaaw yelante bi lu ne defal namako tera nga ci na defal namako defal ko sama wajur tax na ma ñeme yit wa deug yalla dara musuma ko ragal ndax mo bayyi bi amul morom may sa pende a mi nekkoon bay ci ko langam téewoon na ko moom itam fonkoon na ko ñoom te ko yéele ñoom ñëpp amoon a mbokk xaritam bu ndékkoon daara moom itam xaritam koo xam ne tubaarakaalla waaye mboolem booba ñi fi nekk ci tund wii am baat ba ngaa jokkante ak yibara jóob këpp ku mësa jóg daal ba ngaa bokk ak moom wala nga denn ak wala nga nekkub xaritam yàlla xam na ko loolu moom bàyyi Mass Diop neexula roy moom mun la gudd fan yëpp ba ñu koon nekk bàyyi moor ba léegi kon ñu ñëw ci ñi nga xam ne njaboote na leen Mbaye Diop da ku ne xam ne ne moo nekkoon jiwaalu moo doon nekkoon jiwaalu waaye moom taar ba ak fulla ja ak fayda ja jële na ko ci baayam yàlla may na ko loolu taar ba ak fulla ja ak fayda ja ak ku ko gis fo fonk ko bëgg ko yàlla ko defal moom Mbaye Diop waaw mu ngi bañoon gaan tëdd rek watat ñëkku waaye du tëdd mukk ci tëddul yàlla waaw yàlla ko mayoon moom itam tubaab kon tëraay ba moo taxoon ñu ko wax beewu tëraay bu metti ba ak foofu nekk mu nga tëdd rek di fudd waaye lu yàgg koo amul dara doo tëdd mukk ku tëdd da nga koo man wala boo tëddee ñu yab la loolu tax ñaan ko beegu ku nga xam ne kuy beegu da nga am lekk am naan am lu set lu mën a sol waaye mbay rafet baag taar ba moo tax ñaan ko beegu ñëpp moom ni nga xam ne dunoo maasee moom ñëpp amuñu woon amu ci woon amu ku mel na moom amu ci woon waaw ndax Ibra Diop nag jurul ku bon ñëpp a baax Modou Fall Modou Diop moom itam mi ngi fi woon nekk fi yàlla dogal na yéwa lewet tabe ca lewet ku mu gis bogg na la fonk na doomu aadama gu mu gis def la mbokk def la xarit moom itam noonu ko tax noonu la baax këram nga xumbu lool tubaarakaalla kay man dafay jëmbati garab ma ne ko Ibra ma ne ko Modou ma ne ko sa garab yi bay bo jëmbat boo jëmbatee mu sax boo jëmbatul mu sax waaw ma Diop moom itam yàlla ko mat ah Ndiase Diop ne fi moom itam ne fi di fëri boo xam ne kenn mësu la gis ku ne mel dégg naa ku yéema la woon Mbaye Diop moom Ibra jurul ku bon moom it dégg naa daana war fas di jubale ay nit ak di moom itam tubaarakaalla moom itam da doon fëri ñooñu ñoom yàlla dogal ku ñu judd rek di mbër ku judd rek di daaba ku ci solo bu la rombe nga xam ne waa jaa ngi ne yàlla ko defal loolu yi mboolem doom yi mu jur yaafus amu ci xiibon amu ci ku tëre di amu ci ñoom ñëpp yàlla leen dimbali ñëpp a rafet ñëpp a taaru ñëpp am fulla am fayda ci seen bopp
baye bi yalla ko ko may pa mass mi rek ma ngi deg kérok baye bokol ne neena ma kat yalla manako lu waral ni tudul ko tudde ko yalla ma du mom dong fi nekkun chauffeur wala mom do nga dekk ci dekk bi yalla mass da tax bo yalla mass bo ni wata mel legi bokul boba ni wata mel tax boba mass molam ni de bu ni da magali souba wata mass ci lañu bari ci lañuy tam di ci dugg di dem to di magali ni magali watay boba bari wuñu ci boba fi mi meuna jaare wata mom da ko ko man yalla ko ko may gis nga njobeen yalla may na len ba ci wata yi nga seen yalla defal len ko may len ko ci dekk ay dekk ngi fi dekk yi bari na waye dekk melni kalibre job yag na bo deg ñaan kalibre job yi bari magu fo won waye nak dayo ba yobbal ba lu yalla def la da ko mi ngi sol nako yor nako sol nako ibra job ne ko la topando tundu wi yaatu na am na ci borom barke fi ni way ku melni ibra job am fi won taruna yibena yalla ko ko may defal nako ko defal koy domam mi fi nekke goni jigeni fi ni woni tubar kala mo ku genn gëna ku ñi ku ci soom ñu na ma rafet na bu gëné sa bu sa morom gëné nga defé koko rek mo dañ ko wéccu ay doom ak sétam tubarkal yi bëj yob gaay amul morom feuti biti mu mag nga xam nga gayna la momit tay sam ay sama so ba djibi am tam fari la won mom ñom ñoñu yalla leen dimbali yalla leen may dafa leen fulak fayda musu ñoo ñaka fayda musuñu télé len lu bax rek yalla liñ ko may day job kon mbok yi ñi ngi delu di len ziar bu bax ñi ngi togo nak baye mor mom mi ngi ci lu mat juroom ñet fik atak ak ñet waaw mom yakana baye bogal moko fété mak waye momi kilifa la ndax ni mu ko waxé may bra ko yar mom daana ko amon ci mom confiance amon ci mom lepp li mu wax ci mayur nak bari na lu mu wax lu upp lolu ndax da ci am lo xey sax xeyna munta genn ci télé lolu tax ñu teunk ci li rek waye ñuy fatlikou doomu njobeni ñi fatlikou seen mam ngeen waro ndul gis nga niñ ci wax lepp te lim ci wax lepp lim am njariñ du mom dong koy wax xam nga lolu kon du kaddu go xamantu du ay tiaxan ñu gëna fonk suñu bok xam ñun ñoy kan ñun wëruñu top ci ginaaw kenn wëruñu ñaka suñu bop fayda wëruñu doyadi du yoon ñun ci kanam lañu wara ne way meru ñoo nekk ci gannaaw kon ñu doli ñaaxat ñepp suñu mag yek suñu rak yek suñu baye ñu déssé ñu gën fonk ndonali ndax amna solo ndax mom doomu jobeen bu nekk fenn di tumuranki amul waaw ñun ñi nga xamne tamit dañuy liggéey ci alib fuñ fa nekk ci kanam lañuy nekk way soxna job ci mbé ngeen ngaan job ci njang bambo ge ci luga han ak keneen ke duñ jeex duñ xaj bintu mayeme nga xamne gonu gu ndaw la nek ngumba gis nga nam bu joge ñepp jog wa lolu kon ndono lo xamne kep ku ko fonk jox ko ciir ta wuyé ak fulak fayda doon sa mam do delu ginaaw waye ku ko fa bayyi lu yees lolu ngay am lu gëna nakar lolu donc ko am waaw ibra job lu mu jur moy rafet musu rasul lu ñaaw mané fasam sax boko seené xamné kew fasam mo tudon may ibra job yenn jëm la tundu wi bolem ñi fi newon ay allah je ngi fi ay ak yi ma xam lepp bari na fi waye jëm ju melni mom amu fi won dama ne bour dal na kërëm mom dong amna sa yo xane lulu ku gi fasu yetti fasu yo seen ñuy jiir kërëm lañ jëm ne bo mo fi mëna dalogan amna ñi fi newon ay am yene dalogan jafé na fi mom ngay mëna fran kërëm gu lu mu guddi mo am leer lumu guddi so yendu seccé naaje ñew dana mañ du ko lebi du ko wëri ba yibla kenn jenn jëm la wallahi kenn du mom tégi loy denk rek denk njabot gi muy sa njabotu bop di njabotu dëkk bi ñi fi joggé parce que dañ fi faral di fi def ndaje lo leen di denk ak loy denk seti may ibra job yépp ba ko képp ko xane bok nga ci ibra job de war nga xam sa bop ndax ñam la fañu jëm di nit ñi yiw ca teey ca yaru ca am sat luñ sol lu ñaaw luñ takk lu tilim yàlla liñ ko defal
chef yi xamone nañu len commandant yi xamone nañu len gouvernement bi xamone na len wax deug yalla ku bok ci ibra diop ba nga xaytok mom sax ken dula yab waxtu mal ak dom ci muju yalla ko ko may ci mamé ba légui ba ci ablay ak señ ak sidi diop mi fi newon di bour xamne ku ibra diop ku melni wié ma ngi fatali ko ndaysan salim mi ci luga bu ñëwé bu ko cheikh xam nga amna cheikh omar ko cheikh omar mi dëkk ñaña nga xamné mbacké ko jangal métier dafa fa ca salim la nek bu ñëwé da nan ko ki doom mass job la mais néna salim day jéggu ci xob bi daan ah yeen nuru wulen seen baye salim mom day wax né cheikh omar mass job ñen néna buñ ko daan xol dañuy laqatu diko yër bu ñëwon ci ñom bay wañu ko néna dañuy yaq diko yër ndax ma sha Allah tar ba ak personnalité ba wé dé da def nit ko xamne da bok ci giir gi waye teegi teyina lol yarona boko ci xamne doomu bor la ndax teegi waye mom yengutul defu nit ko yengu ah tana dal ak ñu xam nga bo nekké ndawal bo danaka ñu bari ñime wuñ ko ndax ndawal affaire yi muy doxal ñu ko ñëmé nopi ta xam lu bari koku mbeut la waye mbeut mu ñe am safam ñeex la man mi nga seen day domam la sama dom la waye yebumuko sax ndax nimu melé ndax dafa tey teyna amna xam xam te ñim nekkil xamuñu ko te ñuko xam ñu wé sax ni waram jaay na tan miwut bi na wa gis na med wié job mané xam na xamé nako ndax ku ko xam xam bayam xam ndem wala xamne doko sabonto boko xamone doko yeb deug yalla wax ñu yalla ko yiwe la kon ñi ngi sante baye mor bu baax di ñaan yalla yok fanam bu gudd ndax dañ fi del ci wa ndax bu ndajam ñobeen mi ñobeen xat gi bu del ci waade dañ fi dikkat def ay emission nga wax ci famille ñobeen xat gep delu ñaan xalé yi ñaan yalla nga fek ko te tal ko kon ñu baax ñi da ngeen di konté rek di abonné ci chaîne bi bu ko défé mu gëna am yu ndax ñu ci lu melni rek lañ bëgg dox ndax dañu am ñu am njariñ te baax te yéenañu ko motax ñuy jël suñu tank di leen fekk di waxtaan ñom ngeen konté di abonné ci chaîne bi Ibrahima Diop Junior TV ngeen konté di ci abonné ndax mbir mi gëna yaatu ndax ci yu melni rek lañ bëgg yëngutu ndax baye mor mi am day suñu xarit ndax mom tourno mortal mais di ko leer ñobeen di lepp ñobeen kon motax ñew kon baye mor jerejeuf yalla taxaw gep julit man de bëgg na ñobeen ci duma ko foyé japp na ci mom ba lepp rafet na lepp jekkal jerejeuf jom ma ngi sant yalla di len sant lu bokku ci ibra jom man duma ko foyé.